Serigne Mourtala Gueye maa ngi dëkk Pikine waaw di nekk di jaay ay moto waaw di wax si insécurité bi am si réew mi président Diomaye Faye ñun ñu ngi koy ñaan ngir yàlla war a sóol yi nañu dimbali ci peine de mort ndax li am fee démb Cheikh si ak Tafa ñun suñu garant la man Tafa moo ma yar garant bi ñu rey nii man moo ma yar rakkam Alaaji Malick barke Alxuraanu Karim Samsam bi muy ñàng dëgg-dëgg ñuy jàng di def ay affaire yu ñàkk fayda billaahi amuñu papa wala nijaay boo xam ne ñun mën nañoo maanaam téye man Tafa ñi meewu ma ko woon jodi Baba Jaxal bi doon bëre démb fee laa ko fekk jodi mu naa ma baaba ñun ñoo koy yóbbu mais bàyyi insécurité bi moo du yoon ci dëkk bi tux mi ak drogue bi lañ ko policiers yi moto yi ñuy jàpp di sonal nit ñi si moto bi pourtant mën nañoo topp loolu ndax nit ki da ngay yow 1000 francs nga mandi boo mandee nga dem rey nit après ne tey ma ko woon dama mandi waaw ñu ngi jaale nag suñu yaay di ko wax mu am xolu muñ ndax rak moom caatu maire bi mu gaañoog léegi amagul 1 an barki Seydou non 1 an yi mu ngi doog a mat tey jii taam Tafa si topp si xoolal loolu. Seex même rakk ji Alaaji Malick gaañoon na ko bañ tëjoon ko 6 mois waaw 6 mois bi mu génneeg léegi xam nga lan moo doon yoon comme que ñu ngi naan wérul pourquoi pas mënuñu ko piquer si loxo yi maire bi mu ngi expliqué dem seetaan naa interview bi nee na paax la yoroon toog ci suufu saret bi ne ko dama lay rey léegi taaw bu yor kër gi am jabar am ay doom léegi kooku nga ray ko yàq àddunaam pour lan ñu dem tëj ko kaso benn 20 ans mu génnaat pour lan mooy loolu du yoon mais loolu insécurité wees wut loolu mais ñoom état bi dëgg la ñun ñoo leen fay gis nga ñun ba muy métti lañ takk suñu bracelet gis nga coono yi li ñuy teg borom moto yi instant ñuy am këyit barke Alxuraanu Karim buñ ko veyoon ci dëkk bi xam nga problème bi lan la mandi moo yomb si dëkk bi lañ ko wax te dee mandi bu yombu doon si dëkk bi doo dégg ay reyam da lay leer na moom avant mu koy jam wala dara jël na dara ndax da ngay jàppee nit benn dagg dem tëj ko 2 ans dealer bi nga bàyyi ko fa doon doo ko tëj pour lan man daal président Diomaye Faye yaa ngi gis bracelet bàyyi nii ñun ba muy métti lañ takk suñu bracelet ba muy métti lañ ko takk ñun ñu ngi lay ñaan yàlla insécurité bi am si dëkk bi nga dimbale ñu si te nga appliquer peine de mort ñun loolu kese la ñuy ñaan ku rey ñu rey la yow doo sóoraale ne boo rey dañ lay rey xoolal booy yi Congo booy bi ñu leen taqalee ay affaire ñuy jooy nga xam ne ñii ñemewuñ dee ba pare te rey nañ loolu loo nga fi war a am ku rey ñu rey la mu jeex kese xoolal nit ñi def ci tali bi du ñu kar ay moto yi du ñu kar ak du ñu wéeg tey jii loolu bu ñu ko doon veillé nii si insécurité fii dëkk bi 1000 francs nga mandi 1000 francs nga mandi boo mandee tàggal ko sa ko dem jënd paaka ba 100 francs rey nit nga rey soutien de famille ñu dem tëj la 20 ans nga génn man gis naa nit ku rey fii nit parce que Alxuraan ñu ngi ko doon waxtaanee tëddul 10 ans fii ci koñ bi gis naa fi lu mat ñaari nit yoo xam ne rey na nit tëdduñu 20 ans parce que Alxuraan wër na yàlla waaw te tam suñu yaay ñu ngi koy masaw dëj bi fa laa jëm nii ñu ngi koy masaw metti na trop man mii jour bi affaire bi amee mënu maa dem jàkkaar ak moom ndax moom doomam caatam kajatu bi mu gaañoo matul 1 an bu matee ci la yam billaahi wallaahi taala tey ñu tegaat ci Tafa si mi billaahi yàlla naa am xolu muñ nag mais metti na trop billaahi Cheikh Ndaw Samsam 2 li nga xam ne moo xew ci dëkk bi rayante gi mel ne ay bu ci mujj rek mooy li nga xam ne moo xew Samsam fii di li nga xam ne mooy mag ak rakk ñu xeex ñu ko rayante noo ko jàngat ak ñoo gisee. non loolu moom vraiment bu ñu si dimbalee dana baax trop parce que bu ñu demee ba maanaam kaaraange amul da ngay tiit parce que dañoo yor ay njaboot te wax dëgg yàlla maanaam affaire ray yooyu noonu dafa bari na trop. te loolu moom bu demee ba am maanaam si réew kaaraange dootul amati parce que bu ñu demee ba maanaam ay mag ak rakk maanaam di reyante te bokk benn kër bokk ndey ak baay wax dëgg yàlla dañuy tiit waaw. waaw xam nga tamit fu mu toll nii boo xoolee léegi xale yi li ñuy jëfandikoo tamit dafa bari waaw parce que boo xoolee tey ay yenn xeet yu bari ay yenn xeetu. drogue yi nga xam ne tey jii nii ñoo ngi fiy dugg parce que man mënu maa jàpp maanaam nit rek ab xelam ngeen bokk benn ndey ak baay yaa ngi dégg ngay koy jël paaka di ko jam man loolu yaakaar naa ne nekkul maanaam xel kase moom moo koy nii waaw damaa yaakaar naa maanaam tey jii nii yenn yu ñuy jëfandikoo moom mooy waral yenn yi te yooyu noonu tamit état bi bu ñu si mënoon dimbali ba yooyu noonu bañ fee dugg parce que da ngay gis xale yu ndaw yoo xam ne tey demuñu fenn. yaa ngi dégg di jël ay xeetu drogue xam nga am na ay yeneen yu xew yu naan ay suus ak yooyu noonu yaa ngi dégg te yooyu noonu tey boo ko jëlee da ngay tàggoog sa sogo man damaa yaakaar ne loolu noonu tey jii nii yi ñuy jëfandikoo noonu mooy waral yenn yi waaw man pour man nit kese at xelam waaw waroo mën a téye ko nga xam ne tey yenn bokk ndey at baay nga di ko jam waaw.
loolu daal état bi ñoo ñu si mën a dimbali waaw ñu jël si ay kaaraange yaa ngi dégg parce que tamit loo xam ne maanaam day jógee maanaam ay yeneen i réew du digg si réew mi yooyu noonu tey jii nii ñi nga xam ne tey jii ñoo yore maanaam tey jii nii sécurité réew mi ñoo ñu si war a mën a taxaw yaa ngi dégg ba yooyu noonu bañ fee dugg waaw. waaw loolu noonu tamit ba tey buñ ko fi defee tamit àndanaas yi parce que boo xoolee noonu jamono yi passé loolu moo xew Congo waaw parce que ñoom dem na ba ñoom tamit dañuy tëju kenn mënut a génn parce que tamit bu ñu demee ba nit ñi tamit di daani seen doole di xëy di tëju kenn mënut a dem kenn mënut a dikk wax dëgg yàlla loolu moom doxalul réew waaw loolu lu ñu si mën a jàppale rek waaw ñu def ko parce que ñi nga xam tey jii ñoo yor suñu kaaraange ñoom ñoo war a saytu loolu bu baax a baax ba xool maanaam wàllu sinébar yooyu nga xam ne tey jii nii maanaam dañ fiy dugg ñu xool ba mu bañ fee dugg parce que damaa yaakaar ne maanaam nit at xelam rek warutoo mën a jàkkaar ak sa moroomu doomu aadama di ko kii nii démb rek maa ngi dégg Fass Mbao keneen kun fajam encore waaw ñun dañuy dem ba ñun dañuy tiit ñun te yore ay njaboot dañuy dem ba ñun dañuy tiit lu ñu si mën a dimbalee daal ñu jël waaw jërëjëf. ñoo ngi leen di nuyu di leen ziar di leen baal àq te di leen jéggalu sant suñu ñaari waajur metti na trop ndax temps yi moom ku ne tiitoo boobu amoo xol man de damaa tiit naa trop damaa xam ne rey bi dafa bari yow koo bokkal ndey ak baay chaque jour nga dégg rey day dem ba dootoo am sax yow confiance sa bopp ndax boo génnee sa xel du daal ñun démb dañoo demoon ngénte mais dañ doon daw bii ñëw yoon bi yëpp dañ koo daw ndax metti ndax yow yaa ngi xalaat rek yow nit sax bu dee yow sax nga yaakaar yow def na la dara ndax léegi kenn wóolootul kenn affaire yi dem na ba daf ñuy bëgg a dépassé daal da ngay gis lu ñàkk fayda nit jote ko nit ñu rey ko noonu ay waajuram peer tax nga ne xale bi ñu rey nii daanaka ñoom rey ñu seen bopp seen yaay lañ rey nañ famille moom daal metti na trop ñuy ñaan nguur gi tam ñu def ci seen matukaay ndax démb xale yaa ngi tooñ naan ñag yi ni ñuy def bu ñu ko doon def ba tey kon fii réew mi dañuy am jaam waaye nag Sénégal la xolam oyof ba duñ bëgg nekk naan ku rey ñu rey dañ koy wax ni seen laam yi mais duñ ko dëggal bu doon nag ku rey ñu rey yaakaar naa kon affaire dina man kay loolu man moo ma jaaxal ma yaakaar naa xanaa yu bon yi laa xanaa la man waaye nit ku tranquille koo xamante ne nii yow jum nga sa xel mi ànd naag sa sago doo jël paaka rek def ko nit te yow amoo kii daal ku tranquille yaakaar naa du war a def loolu waaw loolu daal xanaa nguur gi jéem a wax rek ñu jéem a am lu ñu tëral ba ñu ragal ba buñ ko defee sax kuñ ko def ko def ko yaakaar naa dina saafaraw de waaw ñooñu tam ñu jéem cee wax rek jéem a xool nuñ ko saafara ba nga xamante ne nii kuñ ci jàpp sa giiru dund war a ñu toroxal la ba nga ne toot yaakaar naa kon affaire dina wàññeeku de waaw